faslu li ab dog la fii maa ci la nga xam ne tasiidu dana ëppe ba dana dolli ko bi ci moom al janaabatu janaaba xalal asxari ci toj mu ndaw. dafa am toj mu ndaw am toj mu mag. toj mu ndaw mooy moo xam ne jàpp rek moo ca war. toj mu mag nag mooy lay waral sangu farata. dafa waxoon nag ya nga xamee ne soo amee toj mu ndaw maanaam ñàkk a jàpp moom lañ lay aaye muy julli ak wër kaaba ak laal alquran yooyu dane woon su amutum jàpp doo ko sañ. léegi nag soo amee toj mu mag te mooy amee ca ngaayal farata loo war a sangu te sanguwoo ko dañ lay aaye yooye ba noppi am yeneen yuñ ca yokk aaye la ko ba tey yooyeñ ca yokk nag di la ko aaye yooyu la bëgg a wax ci fii nga toll. wala mee gis daganut du xoolu masjidin tàbbi jàkka wala qiraatul quraani du caageenu jàng al quraan lil junubi ñeel aji ame janaaba laa déedéet illaa ka aayatin ndare lu mel nekki laaya wa aayatayni ak yaari laaya li ka taxawuzin ngir lu mel ne léemu bi xëyri may ni ci lu fen. mu ne ku amee janaaba li fekk muy sangu du saña dugg jàkka sañu te sax dugg ci buntu bee sar rek jàll ci ba ca des. ba tey ku amee janaaba li fekk muy sangu du saña tari alquran ci aw làmmiñam. bam ñàkkee njàpp moom dañ ko aaye woon rek laal ga kaamil bi ba àlluwa ji waaye léegi su amee janaaba dañ koy aaye tari sax ci làmmiñam lu may nag mu tari benn laaya mbaa ñaar ngir jubloo léemu wala atte mu dul atte mu jàng laaya ja ngir leeral ne laaya ji mu jàng ci la sukkandikoo atte bi mu atte. mën a attere na kullu aalimin jépp aji xam wa aabidin ak jépp aji jaamu yàlla li haa gisin ñeel aji lot xan mas si maa in walis laal am ndox baaridin mu di aji sedd ay yatiye mu dikkal azawjata soxna sa illa baadama aadda ndare gannaaw bam xaroo ndare gannaaw bam waajalee aalatan jumtukaay yusxinu toj dana tàngale bi xaa ca moom ma a ndox. laakin waaye ida taraahu ndeem gaar na ko al ihtilaamu gént fama alayhi deddi ko war baadahoo ci gannaaw ba malaamun yeddeel wala yaraange. ne mboolem boroom xam-xam yeeg jaamukat yàlla yi maas nañ ci ne ku mënta laal ndox mu sedd doo sañ joteeg sa soxna lu may daa fekk nga waajal jumtukaay joo xam ne mën naa tàngal ndox nga xam ne boo joteeg mu ba noppi man caa sangu farata. su génte rek nag amee janaaba kon kenn du ko ca teg dara ci yaraange dañ koy wax ne ko yow mën laa jëfandikoo ndox mu sedd te fekkutoon nga waajal loo mën a tàngale ndox mi. kon su fekkee mën ngaa gaaw a am loo ko tàngale nga gaaw tàngal ndox mi daal di sangu. soo ko amul nag te amoo menn pexe say boo tiim rek ba waxtu wa nga mën a sangu nga door a sangu ndax gént moom du mën a takk ba xam guddi sàngam danaa géntum du ma gént waaye jote gi soxnaam nga xam ne ci coobareem la koy defee moom danga mënta jëfandikoo ndox mu sedd balaa joteeg soxnaam na fekk mu waajal lu mën a tàngale ndox ma muy sangoo.